li ak teqale la fi salawaati ci julli yi alxamsi yi nekk juróom. bunt bi da ci leeral lu aju ci julli juróom ndax julli juróom mooy julli yi nga xam moom la yàlla farataal muy tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee ak suba yooyu mooy julli juróom. yeneen julli ci des yëpp nag moom ay naafila lay tudd. waalam xamal bi anna salawaati ci naka julli yi alxamsa yi juróom faridatun farata la xataan ci lu dog wuqiita yàlla na fegaleef la yàlla na yàlla musal la yàlla na yàlla musal labsa lënt mooy lu léeru lënt mooy loo xam ne ni léeru mu ne yàlla na yàlla sori la ci lënt mu ne maa ngi lay xamal ne julli juróom kat xamal ne ab atteem ci sharia mooy farata la mooy loo xam ne ni soo ko defee te jublu ci jëm yàlla rek yàlla bind la ci tuyaaba soo ko bàyyee te amul ngànt lu sharia nangu doo ci am bakkaar loolu nag alxuraan indi na ko wa aqimu salaata lu bare bare la ko alxuraan wax ne di leen taxawal julli kon lu yàlla santaane la bu dee ci xadis tamit noonu xadis bi bare bare ñëw na di saxal ne julli dafa nekk lu war bokk na xadis bi wax ne buniyal islaamu ala xamsin ne lislaam juróomi ponk ñoo ko téye mu limaali ci biir nag julli iqaamu salaa moo tax mu ne di zikri ci alxuraan indi na ko ne julli juróom lu war la muy wa aqimu salaa yàlla tagg ba tàyyi ñi nga xam ne dañuy taxawal julli wa sunnati ak sunna muy xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it xadis yu bëree bëri ñëw na di wax ne julli farata la lu mel ne xadis bi ñu junj léegi wal ijmaa yi ak dëppoo ak borom xam-xam yi borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne julli dafa nekk lu war kenn wutiwu ci kon julli am na tegtal ci alquran am na tegtal ci sunna borom xam-xam yëpp mànkoo nañ ci ne julli lu war la léegi nag kulank bañ koo def mu ne wa ma yëkkun ku nekk min ha ci moom julli alam te naa ci ak lànk jaxdan ngir weddi laha ñeel julli foofu moom kal murtaddi ni ki aji tubbi fil xukmi ci àtte ba murtad mooy ko tubbi mooy ku nekkoon ab jullit ba caag mu weddi nekkaat ab yëfar mu ne képp koo xam dafa lànk julli te dara taxul lu may weddi julli donc moo tax mu lànk bu ñu julli kooku moo ku nekkoon ab jullit ba caag mu weddi ñooy ma ab àtte ku nekkoon ab jullit ba caag mu xëy génn ci lislaam moo ki lànk julli te weddi doo nga tax mu lànk julli amul benn ngànt ñooy ma ab àtte lu ñëndi àtte yustataabu def na ko tuubloo jiimal addi limub ñetti fan fa in yetum ndem tuub na yutrak def na ko bàyyi wa in lam yetum ndem tuubut taqtulhu dana ko rey bi sayfi ci jaasi shariatu nabi yoonu yonent bi kooku nañ koy àppal ñetti fan di ko digal muy tuub bu fekkee ne ñetti fan yi tuub na ci ñu bàyyi ko bu fekkee ne nanguta tuub ba ñetti fan yi jeex nag kon dañ koy rey dañuy jël jaasi rey ko sharia mooy maye ne mooy dagganal deretam daganal ñu rey ko te ku ko rey du ci am bakkaar kon sharia moo koy rey salla yàlla na doole xéewal alayhi ci moom yonente bi allahu yàlla bisalaami ànd ak mucc fi alihi ci ay ñoñam wa sahbi ak i saxaabaam alxukaam yi ña daway àtt waaw day faral di def saa yu tuddee yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam moom sëñ bi jullu ci moom moo tax bi mu waxee ne shariatu nabi tudd aw turam foofu moo tax mu ñaanal ko yàlla ak mucc ak ko xéewal def ko ci ay waa këram def ko ci ay saxaabaam ñi nga xam dañ leen àtte ci dëgg ak maandu waaw nee na walay sa yoxu salu defu ko sang walay sa yukk fanu defu ko sang maanaam ki nga xam ne dafa ne julli warut dafa lànk bu ñu julli ngir weddi ko kooku lañ dañ koy àppal ñetti fan ba xam ndax dina tuub wala déet bu fekkee ne tuub na ci biir ñetti fan yi ñu bàyyi ko su fekkee ne tuubul ci biir ñetti fan yi nag dañ ko war a rey mu ne buñ ko reyee ba noppi nuñ koy def mu ne buñ ko reyee ba noppi nag kenn du ko sang li ñuy sangee jullit ñi dañ ko jël ak suul noonu tey kenn du ko sang kenn du jël perkaale wala yu mel di ko sang dañ ko jël rek suul noonu wala loxo den di ko ñeel asalaatu jullee kenn du ko jullee tamit dañ ko jël rek suul noonu lay sa yud fanu defa ko suul fil muslimin ci jullit ñi nee na bu ñu ko dee suul kenn du ko suul ci armée la ñuy suul jullit ñi dañuy def ba ci benn àll rek ñu suul ko kon bu ñu ko reyee ba pare kenn du ko sang kenn du ko sang kenn du ko jullee kenn du ko suul ci armée la ñuy suul jullit ñi fal imaamu imaam yursilu dana yabal shaxsan jëmm
yuwaarihi dana ko suturaal dana ko suul nee na imaam bi du fa teew buñ koy suul imaam bi du ko teewee waaye na yebal rek ay nit yoo xam mën nañ koo suul ñu dem suul ko waaye jëruñ mu yebal ko am daraja wala ab sëriñ wala kilifa diine mu dem di teewe lool wala yustaqbalu defa ko jubale baytul ali néegub aji kawe ji waaw nee na buñ ko dee suul bu dugal ko ci biir bàmmeel bi kenn du ko jubale penk ni ñuy def jullit ñi ñu leen jubale penk moom buñ ko dee suul kenn du ko jubale penk nañ ko jubale Saalum wala Gànnaar wala feneen fudul penk kenn du ko jubale kaaba bi ci moom wa maalun alal yaxsulu dana am ko yujalu def na ko def fii bayti maalil muslimina ci néegu alali jullit ñi nee na alal ji nga xam ne moom la amoon kenn du ko doon alal ji dañ koy jël yóbbu ko ci def ko ci baytul maal maanaam koo xam ne ni jullit ñëpp koy bokk dama ne ñu tabax ko jàkka wala ñu tabax ko ab forage boo xam ne ñëpp ci naan wala ñu tabax ko hôpital wala ñu tabax ko daara wala école ak yu mel noonu